asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar xalaatu tey bi nag xam naa bala ñu si ñëw genre léeb lay doon sax wala bokk benn histoire bu ñu leen bëgg a nettali partager ko ak yéen di ñaan ñëpp nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax parce que junj doy na borom xel bala ñuy wax ñëw ci loolu nag ñuy rafetlu décision bi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi jël nañ ko le 29 bi passé muy bañ a amal manifestation mi nga xamante ni doon nañ ko bëgg a def. solo décision bu am solo la waaw raison yi nekk ci biir yëpp te ku nekk yaa ngi polémique lii moo tax ñu def ko daa am ay kilifa indi ak lu mën ci am rek mooy jël nañ décision annulé ko te décision ba rafet na waaw niñ ko jëlee nag moom donte sa am na débat ba doon seetaan Walfadjri am journaliste yu fa nekk am dañoo mer sax ci annulé bi ñu annulé li nga xam mooy manifestation bi maanaam xaw maa jaaxal nag quoi waaye Yewwi annulé nañ manifestation pour jàmm mën a am ñu ci mer ñu ci mer lu muy tekk kon ñoom jàmm ji teewlu leen waaw mais nag heureusement comme ñi fa nekk tam ay leader lañ ay leader tam lii la ñuy jëriñ su demee ba ne këtt ni jonn ñu mën a jël ay décision yu sage décision yoo xam ni duñ ko jëlee xol mais xel la ñuy toog réfléchir parce que comme ni ñu koy waxee xel lumière la boo utiliser sa xel mën ngay bañ a jum lu bari mais boo utiliser sa xol di dem xadar di dem ak tàng pour nga def erreur yoo xam ne après da nga koy rëcc lu yomb la yàlla nañ ci yàlla musal parce que seytaan day laxasu ci nit bu meree moo tax yàlla nañ ci yàlla musal décision bu sage lañ jël lii nag mooy ñun liñ doon woote rek mooy fii carte moo fi fal carte moo fi fool voilà li ma waxoon rek ñoom bu ñu gagné assemblée bi tamit mënuñoo changer Macky Sall ni muy doxale waaye nag signal bu fort la buy wane ni élection yi di ñëw dañ koy gagné incha allah loolu la waaw la ma waxoon daanaka ñoom confirmé nañ loolu nag dafa am solo trop képp comme da nga ànd ak waa Yewwi nga fexe am carte électeur parce que nekk di coow nekk ci mbumbaay bi taal ko nay sànni bien sûr xeetu protestation la waaye nag li ëpp solo fii ci Sénégal nga xam ne mooy Sénégal noonu lay doxee mooy ay carte am carte électeur élection bi jotee ki nga bëgg mu fal nga fa def fii loolu lañ xam te loolu lañ bëgg mu continuer fi kuñ fi fal nag defoo li nga xam ne moom nga digge woon soir bi ñu leen waa nettal si loolu lay ñëw defoo li ñu la digge woon c'est très simple mandat bi ñu la fal bu jotee ñu jëlee la fi voilà aussi simple que ça amatul muñal naan nañ ko may tuuti mu liggéey ak loolu non non nit ñi dañoo sonn ci xaar da ngay liggéey mbaa nga jóge fi keneen ñëw compliqué wul jarul xeex jarul toj bopp jarul rey kenn manifestation yi pour bu amee pour ñu interdire ko daa yomb te bu ñu ko interdire pour mu am pëcc xoo daa yomb te bu amee pëcc xoo pour nit ñàkk ci bakkanam dafay yomb parce que ay règlement de compte sax mën na am ci biir manifestation nit mën na eenal nit bàyyi ba pëcc xoo bi am mu éliminer ko ci biir dañ naan rek dee na ci manifestation te loolu dañ ko war a éviter voilà baax a baax moo tax décision bi Yewwi jël ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax parce que man ci loolu laa leen doon xaar histoire bi ñu nettali nag daanaka mun naa ni pour Sonko moo tax may nettali histoire bi benn léeb la boo xamante ni ci sëñ Mansour Djamil laa ko déggoon mu léebaloon ko Macky Sall diggante premier tour ak deuxième tour ñoom bi ñu dajaloo ñoom ñëpp pour soutenir ko pour mu gagner Abdoulaye Wade moom ba mu jëlee parole léeb bi may waaj lépp man dina modifier naa ko neneen mais léeb bi la histoire bi mu dégg kiiw sens histoire moo ci am solo moom la léebaloon Macky malheureusement Macky Sall déggul jat waaw lépp bi déggu ko malheureusement dafa am benn réew boo xam ne moo tudd Sénégal moom ay picc yoo xam ne ñoo fa dëkkoon picc bi ñu fa dëkkee nag am xiif gu metti ko fa am waaye li xiif gi di metti am na fa garab goo xamante ni saako dugub mi ngi ci kaw ay picc nekk fa ñoom di lekk tranquillement yëguñu xiif gi waaye nanguwuñ cee jox ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf picc yi ci suuf lu tax parce que picc yi ci suuf dañoo amul téeméeri donc pour mën a naaw te foofu dëkk la boo xam ne picc bu fa amul téeméeri donc doo mën a naaw picc yi ci bëri yi am na ñaar fukki donc yi fukk yi juróom fukk et cetera mënuñoo naaw dem ci garab picc yi am téeméeri donc ñoom ñëpp ñu ngi ci kaw garab ga di lekk léegi nag picc yi nekk ci suuf réunion ne ñun kat il faut ñu am benn picc boo xam ne dañ koy délégué mu dem bu demee mën ñoo bënnal saako bi ci suuf dugub bi mën a tuuru ci suuf ñun ñu mënta naaw ñu mën see mos ñu réunion ñu ne nan la ñuy def léegi ñu ne c'est simple nañ jël ñun ñëpp suñuy donc ñu tappal ko picc bi nga xamante ni moo fi ëpp ay donc si ñun tamatul téeméer buñ ko tappalee rek matal téeméeri donc ñu daal di kontaan ne li koy xalaat bu rafet la macha allah kenn ku si ñoom si nekk si ñoom dindi ay donc tappal benn picc bi sax ëppal téeméeri donc daal ne fër naaw bi mu naayee dem ba ci kaw saako ba mu tag tey ci kaw saako ba ña fa nekkoon ñëpp mu dégager leen picc ya nekkoon ci kaw picc ba leen jiite Wàdd la sant mook picc yi ndaw yi fa nekkoon yëpp di lekk am nañ téeméer donc ña ngay lekk te nangu ñoo li ñuy lekk wadd ci suuf picc bi dégager leen picc bi ñu tappaloon dugg yi nag mu dégager picc yooyu picc bi Sall la sant léegi moom bi mu yéegee ci kaw xam moom dong moo fa nekk
léegi li mu war a def mooy li ñu waxantoon pacte bi mooy mu bënn saako bi ci suuf dugub bi di sottee ko ci suuf picc yi mënta naaw dem ci kaw ñoom ñëpp mën a mos ci dugub ci ndax ñu bañ a dee ak xiif wala xam nga lu mu def dafa toog ci kaw saako ba di lekk non seulement mu toog ci kaw saako ba di lekk ne léegi yéen ñi ci suuf koo ci xam ne daal tagg nga ma dinaa la sànni buum nga yéeg ci kaw nga mën a mos ci dugub am ci picc yoo xam dañoo goree di def noonu mu fexe ba yéegal leen sànni leen buum ñu jàpp mu xëcc leen ñu yéeg ñu ànd ak moom nekk ci saako ba di lekk bu dem ba jëmi jamono nag ñoo ñuy suuf tam sonn ci mbir mi ñu sonnee ñu ne léegi nañu réunion bi ñu réunion ñu ne nan la ñuy def ñu ne solution bi ñu defoon la ñuy defaat il faut ñu tabbaat benn picc boo xam ni moom bi yoon nag il faut ñu tabb ko sérieux koo xam ne bu demee picc yi bee sant Sall nekk ci kaw ak gàngooram dana leen fa dégager moom bu ko defee au lieu mu toog fa di lekk mu bënn saako bi ci suuf su ko defee dina mën a wàccaat suuf sa bokk ak ñun dugub bi ñu ne loolu xalaat bu rafet la am nag benn picc bu sant Sonko picc boobu nag léegi ne moom volontaire la maanaam moom daal moom li nga xam ne mooy système bi ñu fi doon doxale bu njëkk muy dem toog ci kaw saako bi di lekk rek fàtte picc yi ci suuf ko mënuñu naaw day dakk moom buñ ko tappalee bu demee dina bënn saako bi ci suuf bu ko bënnee ci suuf sax du fa toog de di lekk di bënn suuf day wàcc suuf bokk ak ñoom liy wat picc yëpp daal koy rafetlu ne lii kat lu baax la waaye am benn picc ne leen waa mbaa liñ daloon ci picc ba sant Sall duñ dalaat ñu ne ko loolu lan la mu ne moom lii la ñu waxoon de waxoon ni bu ñëwee maanaam dana dem ci kaw saako ba dana dégager picc yi bi sant Wade ak gàngooram dana bënn saako bi ci suuf ñun ñëpp lekk bi mu demee gis ngeen deful loolu daa toog ci kaw jël ay benn ba pare fexe ay benn suñu la yóbbu ñu ànd ak moom ñu toog ci kaw di lekk léegi picc bi sant Sonko bu ñu ko yóbboo ci kaw saako bi ban garantie la ñuy am bu ñuy wax ni du def loolu am ko ne léegi comme ñun mënuñu wax rek la bu waxee wax rek lañ ko mën a jàppe te wax lañ mën a gëm te mën naa dem ba ci kaw changé léegi dañ ay garde fou benn picc si ñoom daal ne léegi xam nañu def dañuy jël picc bi sant Sonko mii dañuy takk ci tànk bi buum goo xam ne mënu koo dindi daat koy yolomal bàyyi ko mu naaw su naawee ko ba ci kaw saako ba fekk dafa bënn saako ba ci suuf wàccaat baax na fekk dafa dem takk ci kaw saako ba nag nangu la bënn saako bi boobaa dañu xaar sax muy jox ñeneen ay buum ñu yéeg moom dañ koy xëcc rek mu woddee ñu jéem a taxal keneen buum bi mu yéeg gars yi dañ wax dëgg yàlla loolu mooy solution bu baax voilà parce que lii bu ñu ko defee garantie la buy wane ni moom bu demee dina bënn saako ci suuf même bu fekkoon dafa dem ba ci kaw mu changé bënnul saako bi ci suuf dinañ am pexe bu ñu ko mën a wàcceewe pour mën a yéegal keneen lii mooy li nga xam ne mooy picc yi décision bi ñu mujjee jël te yaakaar naa muy décision bu am décision bu sage parce que nekk ci suuf saako dugub bi nekk ci kaw picc bu ñu yéegal nga dem toog ci nongu ci kaw saako ba di lekk bañ a bënn saako bi ci suuf dañ cee doyal kon picc yi décision bi ñu mujjee jël mooy décision bu baax bi waane nag picc bi sant Sonko ba li ma koy wax mooy na fexe ba maanaam même buñ ko takkalu loon buum sax bu eggee mu bënn saako bi ci suuf parce que dem takk ci kaw saako bi di lekk picc yi ci suuf te mënuñoo naaw dem ci kaw garab gi dañ cee doyal bu ñu maaree ba doyal ci bu yàggee mën nañoo dem uti ay matt teg ko ci taatu garab gi taal garab gi te bu boobaa garab ga ak saako dugub bi yëpp ak picc ba takk ci kaw danañ àndandoo lakk ba jeex te loolu nag yàlla bu ci picc yi egg